alwali maana Njaay yow la ni bége lay lay la la alwali maana Njaay yow la ni bége lay lay la la doomi Seex na Jaange alwali maana Njaay yow la ni bége. mbokku jullit yi mbokku taalibe yi tey ñoo ngi fii nii képp xam nañu gàmmu Ngéwul kenn du ko nettali kenn ñoo ngi fii nii tey kër alwali maana Njaay léegi dañuy jox suñu sang bi mu laaj ko quelques questions waxtaan ak yow maam Cheikh Kébé di la laaj noo gisee gàmmu bi tey. waa salaamaaleykum wa rahmatullah maa ngi leen di ziyaare bu baax a baax a baax a baax di ci jiital seen émission bi ngeen di def nga xam ne ñëw fii tey ngumba Ngéwul fekk si ci bisu Ali Baytu Rasul bis bi di seen bisu maam rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ñun nag ñu dikkee fi ngir taalibe tarbiyu kan Cheikh Alwali doomu Cheikh Ahmad Fadal doomu Cheikh Mahfou doomu Cheikh na Cheikh Saad mi nga xamee ni ba mu gisee ndaw yëpp tasaaroo mu jël leen dajale leen ànd ak ñoom def leen la muy mouvement al jamaariya islamiya mooy mboolee mu jullit bu ñu boolee jullit yëpp ànd liggéey rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam moo waral ñu nekk ci ginnaawam man nag ma bokk ci comité d'organisation bi yow président d'organisation bi ñu am un président bu tudd Safa Lamine Diagne am une présidente boo xam ne mi ngi tudd Soxna Ñang ñi ñëpp bokk ci membre yi nga xam ne tey ñoo ngi fii Cheikh Alwali boo duggee fii di caatu yaay maana Njaay kër gi mu gën cee nekk gone waaye yàlla mooy def li muy def ci moom mooy nit ñi bëgg nañ ko sopp nañ ko liñ ko toppeet yàlla rasulullahi rek lañ ko toppee fu mu ñu mën a gisit lim ñuy jàngal ci àdduna mooy ni maamam daan dundee ak noonu daan kii loolu la ñu jàngal moo waral ñu ànd ak moom di tarbiyu mu neex nag sëriñ boo xam dafa neex a àndal dafa neex a accompagner ci mission bi nga xam ne mooy mission maamam Cheikh na Cheikh Saad ndax téye nañu jox nañu cër fonk nañu dugal nañ ci lu ne loo xam ni Cheikh Alwali luy caaxaan bokk ci moo waral ñu jël ko ànd ak moom di tarbiyu maamam Cheikh na Cheikh Saad niñ ko mën a waxee ne mouvement bi membre la bu yaatu international la ñëpp a ngi fi mbooloo mi waañ bi xale yaa ngi ci waañ bi mi ngi nii fii lay recevoir gan yi Cheikh Alwali daal di kenn koo xam ci ñun ginnaaw sunu ndey ak sunu baay rasulullahi ak sunu ndey ak sunu baay moom la bu ñu amee ngénte moo ci gaaw bu ñu amee dëj moo ca gaaw lu ñu xewle du noppaliku day déplacé wu jël otoom te bu ñëwee du laaj essence kenn du ko jot dara kooku nag boo ko amee muy dund ak yow tey di bisu maamam nga xam ne bu ñu mësaan xewle mooy ñëw tey nag bisu maamam la bu bisu maamam ñëwee muy bisu rasulullahi dañuy ànd ak moom ci bisam bu bis bi jeex teg mu ñaanal ñu wàññeeku dem Dakar région yi yëpp a ngi fi nag ñoo ngi fi daje waa Kébémer waa Ngumba Ngéwul waa Saint-Louis tous les départements tey fii lañ daje ngir ànd ak sunu sang bi ci bisu maamam bi sagal ko. macha allah sëñ bi kàddu yi rafet na trop dañu lay jaajëfal bu baax. sant yàlla bu baax di ñaan yàlla nañ ko fi gàmm déwén waaye ñëw ngeen ci dëkk boo xam ni fii mooy Ngumba Ngéwul fii mooy ëttub kër Cheikh Mohamed Fadal fii mooy ëttub kër Cheikh Mahfou fii mooy ëttub kër Cheikh na Cheikh Saad Cheikh Mohamed Fadal dem bàyyi fi taawam bu baax bi matub taaw di sërif ba mu téye njabootu gi ba kenn déeyul yokk taalibe yi yokk mbaar mi ni leen fu Cheikh na bàyyi woon benn damay góorgóorlu ba def ko fukk kooku mooy sërif ba doomi Cheikh Mohamed Fadal doomi Cheikh Mahfou doomi Cheikh na Cheikh Saad waaye ànd ko moom dong da ko ànd ak rakam ju baax ji sërif saaye doomi Cheikh Mohamed Fadal ndax am na lu gaa yi bëgg dañaan ñëw leen ma boole leen ak saaye ma may leen ko mbokkum ndeyam sërif Alwali maana Njaay mi fi dajale mbooloo mi soxna maana la seen yaay tudd ma ngoon a coro bàyyi ma nga bàqaya jaraaf birima menge sele yaasin daawur ngoon a Njaay ma jooje paate waaleeg jàngaan mbaar maa jigéen jub jukko du gën a yaan sele mab gi mu ñe ca xasar na yoolu leen Ngéwul ak Birama sele ma sam waali jëleen num ñul biram njéeme kumba ñëw ngeen ci ëtt boo xam ne daal waa kër Cheikh na Cheikh Saad Bou waa kër Cheikh Mohamed Fadal waa kër Cheikh Mahfou fii la ñuy fanaan tey ci baax bi fi la ñuy yendu ba ci kanam inshallah gàmmu bi daal moom mi ngi neex moom taar lañ si ñëpp mi ngi neex comme ni ngeen ko gisee defe naa ni kàddu yi rafet na lépp ci guddi yonent bi rek ndaxte kenn du moom kon ñu xuusaat rek xoolaat keneen aouzu billahi bisani rajim bismillahi rahmani rahim ñoo ngi fii si ëttu ko Cheikh Mohamed Fadal pour Cheikh Mahfou pour Cheikh na Cheikh Saad toog nag sunu président mu Cheikh Aliou Diop président de la fédération nationale des daïra xaadre de Cherif Ba di suñu kilifa yàgg si kër gi bala may sore nag dama leen bàyyi ak moom mu wax leen luy gàmmu gi Cheikh Aliou bismillah asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu maa ngi nuyu jullit yëpp di ziar ñëpp jiite ci nag fekk Rasulullah yi tax seen maama tax guddi gi am guddi gi nag ku xam lu mu doon
jaar ca na ko borom guddi gi waxe woon aajo ju faju rekk ci nekk fi dunya wal axira yonent bi ba mu ko defee saaba yi jóg ne lii mu ne déet lii su ëllëgee bu ngeen ko defee ku ca ñaq ku ca joxe ku ca ñëw ku bëgg a ñëw am ngant bu lislaam nangu man Seydina Mohamed gàddu naa la aajo ju faju fi dunya wal axira mais nag ñëw ndax maa ngi ànd ak samay xarit ñëw ndax maa ngi ànd ak sama goro ñëw ndax maa ngi ànd ak diw wala leneen bokkoo da ngay ànd ngëm ragal yàlla am sa ngërëmi wayjur boo dee borom kër nga yor sa njaboot ci wërsëg wi la yàlla jox doo sàcc doo lebi loo dul fay doo rey nit fab la yàlla jox dugal ko feneen bëgg a jël loola yore sa njaboot bàyyi fen bàyyi nafiq bàyyi rey nit di julli loolu de bu fekkente ne mi ngi ci yow boo ñëwee ci guddi Seydina Mohamed gii te yàlla ak moom tax nga jóg na sa xel dal ne la Seydina Mohamed waxoon da ngay da nga ca bokk loolu moo dajale fii parce que ngumba dafa am ci biir Sénégal bànneex bu presque kenn amul Sénégal ci boppam ci réew yëpp am lu ko yàlla defal lu jafe am parce que am na ay réew yoo xam ne yi ay juróom fukk ay téeméer wala ñaari téeméeri millions yi nit a fa ne la nga cay wañ ci jullit mat na ciy baaraam fii mënuloo ñëw bis boo xëyee bu la neexee nga gis juróom fukki sëtu Rasulullah tey réew yooyu may wax da nga fa toog fukki weer ak ñaar sëtu Rasulullah du fa jaar donc am nañu chance boo xam ne bii bu nu xamee lu mu doon sàmm ko topp ko jox ki tax nuy rukoog su jot cër ci njabootam parce que gisuñu ko yaakaar naa ne suñu xel war na dal ci yërmande suñu borom loolu moo ñu dajale fii ak taalibe yi ak jullit yi ak dëkkandoo yi ak ñëpp pour màggal guddi googu terale ko Seydina Muhammad rasulullah awalu anbiya axirul mursalin kii may bëgg jox parole bi nag mooy Talla Samb porte parole Chérif Ba Aïdara di enseignant ici à Diowoul un grand enseignant d'ailleurs xam na kër gi xam gàmmu gi xam na muy doxee du ma def dara nag lu bàyyi leen moom moo wax ak yéen Talla bisimilah. jërëjëf Cheikh Xosé kon ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp yi seetaan tey jii ñu ne fii ci Ngumba Ngéwul Brahma Salé di fi màggal guddi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci ëtt bu sell ëtt bu tedd ëtt bi nga xam ni góor gu ñuy wax Cheikh Mouhamed Fadel Aïdara moo ko fàkkoon Cheikh Mouhamed Fadel Aïdara moom nag Cheikh Mahfou ko jur Cheikh Mahfou Cheikh na Cheikh Saad waaye dem munta ñàkk waaye li gën a solo nag mooy dem bàyyi fi ñu baax bi muy dem Cheikh na bi muy dem bàyyi na fi ñu baax ci njiital nag Chérif Ba Aïdara Chérif Ba Aïdara jiite njaboot gi tubarkalla macha allah dara ñaawul ànd kook ay rakam ñoom Chérif Chaya Chérif Adrami Chérif Aliou Ndiaye ak seen i jarbaat waaye innovation bi am ci jàngale yi nag mooy fédération des daayira kër Cheikh Mahfou njiital Cheikh Aline Diop mooy organisé waaye ñu venir en appoint nag surtout Cheikh na yi ñi nga xam ne Cheikh Mouhamed Fadel mi sañ ci kër gii moo jur seeni way jur ñu ñëw ci njiital Cheikh naak ñoom Chérif Chaya ñoom Chérif Sadbou ñoom Cheikh na doomu Chérif Dar ñoom ñëpp ñu àndandoo nag tee ni mbir mi suñuy way jur ñoo ko sosoon waaye ñun nag ñoo koy sof gi ñu koy sofee nag mooy ñoo koy téel suñu bopp kon loolu innovation de taille la boo xam ne am na ci gàmmu ren bii. dëgg la papa jërëjëf papa gàmmu bi nan nga ko gisee ren. waaw ren yi gàmmu gi tubarkalla macha allah bis bee tol noonu wala Ndiaye danaan bis du rëy tuuti borom lay niru borom Seydina sallam moo tol noonu borom kër gi it moo tol noonu. tubarkalla macha allah gàmm gi daal na mu daan mel daal man nañ ni yokku na ndax lislaam la amul tànk gannaaw tànk kanam rek la am. dëgg la ñoo ngi lay jaajëfal kàddu yi rafet na trop merci beaucoup papa. mooy rakki Zeyna Aïdara mooy rakki Mina Aïdara mooy rakki Mama Aïdara